Coumba Gawlo Seck journaliste bi daf ko laaj ni ko jëkkër ak doom moo la manqué Coumba Gawlo tontu ko du kenn mooy décider pour man sama dund la sama xol ak sama sentiment kenn ku nekk am nga sa propre vision du bien-être mu ni nag bu dee dama part man rek à pouvoir pour juger ndax je suis épanoui ñàkk a am jëkkër wala doom egsi ni li ma mën a affirmer nag maa ngi heureuse je vis très bien ainsi maa ngi jël li ma yàlla jox ak li ma joxul ma delloo ko lépp dox ci sama yoon teyit mu ni nekk ma nit ku bon moom nag moo xam lu tax amul jëkkër wala amul doom loolu viam la en tout cas jigéen bi ko yàlla di sàkk bokk na si mu am boroom kër am ay njaboot te bu fekkee ni war na koo am incha allah dina ko am ndax du moom kese bëri na fi ñoo xamante ni juddu nañ jànku ba toll fi ñu toll ñu ngi jànku doon ay magi jëmm musu ñoo am jëkkër noonu tamit la amee ci ay góor yoo xamante ni dund nañ ba doon ay waxambaane toll ni ngi toll musu ñoo am jabar question de choix la nag loolu ñoom ñoo xam waaye daal yàlla ba mu ñuy sàkk ñu góor ñi am nañ droit am benn jabar ñaari jabar ñetti jabar ba ñeenti jabar te it ñuy bàyyi ñi nga xamante ni seen bëgg-bëgg du jëkkër waaye à chaque fois ñi ngi influencé naan nekk leen ci seen boppu góor ñi duñu projet kay yéen ba leen sàkk góor da see bokk ndax bu fekkoon yéen rek yéen a nekk ci kaw suuf sans góor mbir mu du am sens ndax yàlla moo ko wax ñiy takkante di am njaboot tey ñaan tamit am jëkkër waaye à chaque fois rek nga topp sa dund même yow boo amul jëkkër yaa ngi dund sa dund di def naka sul noonu loo xamante ni yàlla bëggu ko xool leen ki leen doy ngeen sëy nekk ci farata dina la mën a dimbali ci lu bëri ñaari jaaykati tànganaa la ñu jàpp ak juróom benn muus yoo xamante ni dañ leen rey ba pare bëggoon leen a def ndawal di ko jaay ci seen tànganaa am ñu wax ni Sénégal la am ñu wax ni Côte d'Ivoire la waaye daal doy na waar bu fekkee ne li ñu wax am na waaye nag ku sañ a jàpp mbaam rey ko ba pare jël yàpp wi di ko jaay sañ ngaa jàpp ay muus tamit di ko rey def ko ndawal di ko jaay kon su dee am na bu mu bett kenn wóoruma nag ba xam Sénégal la wala ci réewu ñag yi la xewee mais daal comme ni ñu ko gisandoo ñun ñëpp ndax may gay souvent boo fa demee ay muus képp nga fay fekk kon ñenn ñi buñ ko gisee rek seen xel mën na dem si yooyu alal ko sax boo demee mën naa bañ a nekk Sénégal waaye ba loolu yëpp weesoo moom may ga moom bokkul ci lu ñu mën a bàyyi moom waaw abu mu nekk buntu cinéma bu Mbàkke moom may ga moom bokkul ci yooyu moom may ga bu saf la yor gars yi jaar bërëb boobu moom xam nañ ko nag waaye tamit bu fekkee ni loolu ñuy wax lu am la wax dëgg fa yàlla loolu moom ñaaw na lool ndax loo xam ne moom nekkul lu ñu daganal pour ñu di ko jëfandikoo waruñoo làqatu di ko def bañ leen di feeñal su fekkee ni am na su dee am na nag ñi ko def moom nañ leen punir bu baax te xam ni def nañ lu ñaaw moo tax ci réseaux sociaux yi gars yi ñi ngi jël photo bi di ko publier di yàq xelu nit ñi te lii ku ko gis ku daan dem may ga ku nekk moom sa xel dina ñaaw lool gars yi acca aimer partager abonné ay xale yu am 4 ans ba 5 ans la ñu sauvé ci chambre infestée boo am ay mbóot ginnaaw bi ñu yuuxoo ci fenêtre bi ngir woote wallu pour ñu dimbali leen te seen benn dëkkandoo moo leen sauvé ba ñu génn après ñoom xale yi ñu ni seen dëkkandoo bi dañoo tëjoon ci suñu néeg te bi ñu tëjee suñu néeg dañoo bëggoon a utiliser salle de bain bi ñu tëj ko waaye bi police ñëwee ci chambre xale yi ñëw fekk chambre bi ak xet gu bon lool ak ay saw ak jonkan tey police nee na néeg bi benn meuble la am ak benn lal boo xamante ni kenn muuru ko ak darab dafa tilim trop te tey xale yi tëj bi ñu leen tëj mënuñoo fexe ba génn ci porte bi ndax dañ koo tëjoon ba mu dëgër ba amuñu fenn fu ñu jaar waaye 3 personnes yi ngeen gis nii ki féete gauche mooy papaam ki féete droite mooy yaayam ki nekk ci koñ bi à droite moom mooy seen maam papaam ak yaayam nag liñ leen di toppee mooy sàggan gën sàggan ci xale yi ba ñuy tëju ci chambre bi ba amuñu fu ñu jaar ba génn seen maam nag liñ koy toppee moom mooy ñàkk yëgle gim ñàkk yëgle tëj gën tëj xale yi ci chambre bi waaye seen parents yi nag biñ leen laajee lu tax ñu def noonu xale yi mooy xale yi ñàkk a nettoyé gi ñu doon ñàkk a nettoyé seen chambre bi ak daaw ñu ko rangé neen loolu moo taxoon ñu tëj leen doon leen jàngal naka la ñuy defaree ab néeg bu dee noonu lañ doon jàngale xale yi naka la ñuy ranger seen néeg de bu yàggoon tuuti ñu faatu parce que gars yi yéen ñu may seetaan est-ce que d'accord ngeen parents yi ni ñu doxaleeg xale yi wala déet abonné leen aimer partager
ay xale yu am 4 ans ba 5 ans la ñu sauvé ci chambre infestée bu am ay mbóot. ginnaaw bi ñu yuuxoo ci fenêtre bi ngir woote wallu pour ñu dimbali leen te seen benn dëkkandoo moo leen sauvé ba ñu génn. après ñoom xale yi ñu ni seen dëkkandoo bi dañoo tëjoon ci suñu néeg te bi ñu tëjee suñu néeg dañoo bëggoon a utiliser salle de bain bi ñu tëj ko. waaye bi police ñëwee ci chambre xale yi ñëw fekk chambre bi ak xet gu bon lool ak ay saw ak jonkan. tey police nee na néeg bi benn meuble la am ak benn lal boo xamante ni kenn muuru ko ak darab dafa tilim trop. te tey xale yi tëj bi ñu leen tëj mënuñoon fexe ba génn ci porte bi ndax dañ koo tëjoon ba mu dëgër ba amuñu fenn fu ñu jaar. waaye 3 personnes yi ngeen gis nii ki féete gauche mooy papaam ki féete droite mooy yaayam ki nekk ci koñ bi à droite moom mooy seen maam. papaam ak yaayam nag liñ leen di toppee mooy sàggan gën sàggan ci xale yi ba ñuy tëju ci chambre bi ba amuñu fu ñu jaar ba génn. seen maam nag liñ koy toppee moom mooy ñàkk yëgle gim ñàkk yëgle tëj gën tëj xale yi ci chambre bi. waaye seen parents yi nag biñ leen laajee lu tax ñu def noonu xale yi mooy xale yi ñàkk a nettoyé gi ñu doon ñàkk a nettoyé seen chambre bi ak daaw ñu ko rangé neen loolu moo taxoon ñu tëj leen doon leen jàngal naka la ñuy defaree ab néeg. bu dee noonu lañ doon jàngale xale yi naka la ñuy ranger seen néeg de bu yàggoon tuuti ñu faatu. parce que gars yi yéen ñu may seetaan est-ce que d'accord ngeen parents yi ni ñu doxalee xale yi wala déet. abonné leen aimer partager.